Why, mom? The magi kers sakanam, the kers agogo, ginte lol si pentum daw. Sir, gis nga kers, dañu ko wek si lol sub neew du doole. Ndax ko ëmb sa sankal, ëmb sa kers. Ndaw ñi namp ci borom daraaje yi, ay jikko yu bekkor, ba ko ci addu, janni gor, ma nga xass gor. Sir, jëlal kers def ko solal, jël doy lu xëdde ko ko, ba waame doy du wad ci kaw. Sir, gis nga xam nga ni kers moy jur bamelu bi, te bamelu bi neegu bi ra koy fat. Sir, jëlal kaddu yi def ko muy yobbal. Ha belil ngeen sama xalat ba tax ma fop yi ngeen ma dektel yewat yulli len ci koy ubé ci waxandey mag ni te ngal buñu bakkan fad ci yila xaré jiko bu toskaré da fek ñu wéku ko ci sobé yi kaddu jëlal xadé ngir wamé ñanké bi sobé xam xam buñu ko wéké ci way da fek né ilérou ñanté fa ko bay wala ñu lanku ko ci fecc da fekk ñu jël yi tank fecc te galan gi ñi tebal du bu jup kon bo jamay fecc duñu jup biralal yi kaddu bawo ci mag ñu tank ngir degeeralat